defee voilà. mu nekkoon journée bu neex. journée boobu remarqué woon nañ si yenn bu neex sax. mais defoon nañ si tamit ay décerné yoo xamante ne jagleeloon nañ ko ay nit. ndax ren loolu dañ koy xaaraat wala ren dañuy ren tamit fan ngeen koy defee ak ban jour ngeen jàpp wala jàpp ko leen jour ak ban taxawaay ngeen ciy xaar ci autorité yi nga xamante ne ñu ngi fii ci réew mi. voilà da nga may sax ma remercier waa autorités locales yi nga xam ne àndoon nañu ak ñoom ci sàmm loolu ku mel ni préfet. ku mel ni directeur Youssou Mbargane ku mel ni Serigne Mbaye Thiam directeur hôpital bu Géej. ku mel ni monsieur le maire Diène Momar Sarr vraiment Adama Diène Momar Seck ak ay autorités yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ay directeurs sociétés yi ñi nga xam ne daje nañ ci ak ñoom am yenn expérience yoo xam ne amuñu ci woon association JVC et puis ñoom sax ren dañ ci ànd ak ñoom aussi ñu leen di sant di leen ci gërëm vraiment. comme li nga wax Cheikh Moussa Diakhaté Cheikh Moussa Diakhaté aussi accompagné gis nga démarche yi aussi oto moo ñu ko doon jox am na question bi ma wax sànq sax mooy décerné waaw discernement yi xam nga li may wax ne sàmm ndono li ay pàcc yu bëri la am na côté comme ma koy waxee encore côté organisationnel am na côté motivation mooy fexe ba ndaw ñi nga xam ne tey dañoo liggéey lu rëy ci kër gi seen parcours nekk parcours yoo xam ne war ko mel ni Alaaji Cheikh Diop tey ma jël ko en exemple tey képp koo xam ne yaa ngi ñëw di gëstu culture xaar dañ koy jël comme référence mu liggéey ci liggéey bu am solo maanaam ñu bëggoon xamal nit ñi ne parcours am yombul lu mu jaar fan la jaar jafe-jafe yi mu am doon nekkoon na am ay occasion ci sàmm ndono li mu ñëw wax taarixam parce que loolu ñu bëggoon mu wax jaar-jaaram donc mu xam ne moom day mën a nekk source de motivation ci ndaw ñooñu mu xam ne yombul am na fu mu jaar am na ay sacrifice yu mu def am na lu ko motiver pour képp ko mais damay wax nag ci domaine xam-xam dara lu mënu ci dugg te amoo ci xam-xam tey ñu xam ne Cheikh bu jug rek dugg ci woy jug rek am xam-xam bi mu am yëpp malgré turandoom sol na ko mais dafa jox yitte li mu doon def jëm dem ci yàlla accompagner ko mu dem ci loolu aussi benn aspect la ci sàmm ndono li pour fexe nit ñi aussi ñu mën leen di motiver moo taxoon discernement yooyu ñu discerner ko mel ni Cheikh Diop ku mel ni Soxna Mbacké ku mel ni Cheikh Moussa Diakhaté comme modèle de talibé waaw comme ñun moom kii wuñu ci dara quoi parce que tey jii bu ñu amee doole bu toll noonu yéen ñi la tax xale yi nga xam ne ñoo ñu entouré parce que discernement boobu xale yi ñoom ñoo ko moom TFCOM moom moo ko moom man TFCOM laa ko jox parce que tey yéen a taxaw ñu ànd ensemble ñu liggéey li nga xam ne tey moom la Tabala Events am tey moom la Alkounti TV am tey yéen a ko def kon pàcc boobu pàcc bu am solo la et puis li ci gënoon a am solo sax mooy tey tarix xaar yi boo fa demee da nga fay fekk ay xadra ay zikr tey dañu bëggoon universaliser aussi nasu tey bi zikr boobu parce que defoon nañ ci ay démarches nga waxoon ci ay nit mais yàlla dogal na ba loolu mënul woon ànd parce que événement bi ni ñu ko bëggoon defee sax soxna Fatou après melul woon noonu mujjul mel noonu parce que dafa am yu bëri yu ci am ci ay gàllankoor xam naa sax duñu ci parce que ay sant yàlla lay doon ci duñ ci wax dañ ciy sant borom bi parce que l'islam ba muy tàmbali démb dafa nekkoon ci tumuranke kon nit ki lépp looy def lu baax kon xalaatal ne njalbeen nga dina tumuranke mais li gën a am solo mooy na nga am pas-pas dem ci à fond bañ a bàyyi am pas-pas parce que ci loolu la nit ñi di tey ci loolu la nit ñi réaliser lu bëri bëri maam Cheikh bu nekkoon damay wax chaque fois dama jël exemple ci moom parce que moom à l'âge de 25 ans dañuy wax ni 20 ans 25 ans ci la jugee dëkku maamam fa Algérie Afrique bi bàyyi fa bànneex bàyyi fa lépp topp désert bi ñëw ba Sénégal kon jaayante boobu lépp lu nit di def jaayante boobu da cee war a feeñ kon loolu aussi dañ ko doon wax ndaw ñi xam ne ñu wax ne loolu aussi dañ aspect la woon ci aspect bi nga xam ne amoon na ci événement bi mooy ndaw ñi mais li ma doon wax aussi te bàyyi ko mooy universaliser zikr bi mooy nafute yi ñu universaliser ko nga xam ne fii ba Londres même façon zikr lañ koy zikr bi nga xam ne moom mooy am Ndiassane mooy am Ndaaxo mooy am Guyet mooy am Santhi Buuna tey bu xadara jotee jeudi ñuy xadara mais zikr boobu dañuy def demoon nañ ci aussi ba zikr boobu dañu bëggoon def ko ci ay téere en français waxtaanoon naa ci ak benn kilifa ba ñu wax bëggoon ko def en français bëggoon ko def loolu bokkoon na ci aussi ndono li ci événement sàmm ndono li bëggoon nañ aussi ci côté événementiel bu indi loo xamante ne lu bees la pour nit ñi mën ci jàng ñu mën leen ko won mais malheureusement yooyu yëpp amul parce que xam nga dafa nekk ci contexte boo xam ne kii woon na trop léegi ñu mujjee ko defee
comme ni mu ñëwee ñu bàyyi ko comme ni mu ñëwee ñu defee ko noonu mais déwén ji ren nag bëgg nañ ko def ci facette comme numérique bi comme ni ñu ko waxee ci facette bu bees ci organisation bu bees ren dañ ko bëggoon yóbbu ci salle dañ ko bëgg a yóbbu ci salle parce que daaw dañ ko bëggoon yóbbu ci salle ñu ne noonu dañ ko yóbbu mu nekk loo xam ne ci public lay doon nit ñi mën ci jot su ko defee bu ren ñu mën ko yóbbu ci salle ren nag dañ koy yóbbu ci salle événement bi ci ñaari phase lay doon benn phase bi phase numérique lay doon benn phase bi phase classique lay wax lay doon dañ koy yóbbu ci salle ñu traité fa ay thèmes yu am solo yoo xam ne ci ndaw lay jëm parce que ren daaw ak ren ndaw ñi ñoo ci gënoon fës ren ndaw ñi ñoo amaat honneur bi dina am ay panel yu am solo yoo xam ne dinañ ci waxtaan dina am ay liggéey bu am solo yoo xam ne pré événement bi dinañ ko def ci dinañ ci ànd sax ay SL TV liggéey ci liggéey bi am solo yow aussi am na liggéey bu am solo boo ci war a liggéey ci wàllu waa ci pré événement bi ak biir événement bi ak ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo nekk Tabala Events incha allah ñoom aussi ñu ngi ciy liggéey ensemble incha allah xam naa bu yàlla dogalee fii ak 1er janvier yaakaar naa dinañ lancer événement bi aussi dinañ lancer événement bi. xam naa ne jour boobu ay surprise daal maanaam. mu ngi ci yu bëree bëri mu ngi ci xam naa ne émission bi moom léegi.